Assalamu alaikum téléspectateurs Diaspora Vision, ñoo ngi am mbégté comme niñ ko défé toutes les semaines di leen présenter seen émission Place Publique. Place Publique nak comme niñ ko ni ngeen ko xamé chaque semaine makoy séx ak sama natango El Hadj Kabo. Man ak El Hadj Kabo nak tay ñu am ay gan yu particulier parce que gan yi ci politique lañuy wax. Waye dañuy waxtané xew xew politique nan la ko diiné gisé. Lool taxna nak El Hadj ñu invité fi Oustaz Abdou Sahir Gueye bi nga xamné ken dootu ko présenter fi ci diaspora bi rawatina fi ci Italie mu and ak nak Seigne Diaw Samb bi nga xamné mom tamit de xamé nañ ko ragné ko ci zikkar ak yëkëti ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam El Hadj nga nuyo ba paré ñu jox ken Malik mbekk lañu am tay délu soit fi suñu plateau Place Publique tay nak mu xawa particulier nous fassiyene waxtan les faits saillants de l'actualité ak ñan ak ay oustas ñu xol diiné bën bët bën geussu bën orientation la am ci sujet yo xamné mom la lañu fassiyene débattre té nañu am ci mbékté dañal fi El Hadj Abdou Sahir Gueye oustas bo xamné c'est oustas maison bi la xamné ba xam nañ ko ci xam xam bi ak ay position yo xamné say bu wax amé say bu xëccu amé say bu wéranté amé gis gis islam bi say bu ko silaje mu leral ñu ci baax baax té nañu dal ci comme ni ko waxé Serigne Diaw Samb muy une première fille ci Diaspora Vision ñu fassiyene nak waxtaan dal les faits saillants de l'actualité oustas ñu jox la nga nuyo jërëjëf Cheikh Malik El Hadj marhaban lay nuyu bu baax di nuyu ñi nga xamé ne ci waxtu wi ñu ngi téwlu comme limay wax tout temps bañ mo sétane parce que sétane lu rétane lu lañ koy def té lu am solo lolu téwlu ay nek kon ñi ñi téwlu ñëpp ñu ngi leen di nuyu di leen di jaajeufal aussi ci baye xel bi nga xamné ñu ngi koy baye xel di gëreem ñëpp di ñaanal ñëpp jamm ak salam Cheikh Ndiaw Assalamu alaykum wa rahmatullah yeen wa Diaspora Vision ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di nuyu téléspectateurs yi di rafetlu bu baax jotaay bi Malik ñu ngi lay nuyu di la ziar El Hadj ñu ngi lay nuyu Oustaz Abdou Sahir ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp Assalamu alaykum Cheikh Ndiaw kay bala ñu lay baye sax dañ lay baye nga madal ñu dogul commencer tay mom émission bu particulière la deug la bayekati ñu dogul daru daril kitab wa jadid لا يختلى تعرف ولا يب والمراد من جميل خلقي وهو المكرم بعز سبخي وهو سراج في السماء والأرض هو شريك لنا والبعد هو الذي يختي ما يشاء ومثله لم تلد النساء والله ما في الارض والسماء كفر لاحمد من الاشياء ما شاء الله لي موخ بوكو نيب خامون ما شاء الله تعالى دون ام بروبليم نдах موي كو ملني يونتي صلى الله عليه وسلم جيجين جوروكو تي جيجين دوتوكو جور با يوم الخيام لول موي تيكني كي موي ريفيرانس بي با باراي مو اندي لين سي اي جيكو يونتي صلى الله عليه وسلم ماد كو سي بير موي كي كو تيد لا waye ku mëna térélaté la ki ku bax la waye ku mëna joxé ak mbax la ay jikko la andi ak wané sallallahu alayhi wa sallam mom moy référence bi manam buñ ko topé duñu tay mom ala daw may gum na bëss bi ala daw mëna xol yi toy nañu contane nañu ah fu mu nekk nak oustaz après waxtan bi lér na dé dama mal xamna dañu commencé histoire dañu commencé sujet bi ci ben ki bu xawa particulier sénégal tay ñuy lembé lamoko lembé moy pétrole bi ñu gis ki ñu wax Aliou Sall rak ko président de la république mu def ben sortie ci bi sortie dafa guéné ben camille tek di wat ban jangal ngeen am ci lool mu def non oustaz waaw problème bi mo nek né d'abord dañuy xam lan moy wat ci l'islam guéné sa loxo tek ci camille taxul nga wat lool ñu bari xamuñu ko magal nga camille bi pour wané né ci li dina ci sukkandiku waye ndax waat nga yalla rek xam tek sa loxo ci camille tekki wul né ma ngi waat waye amal nak yaru gu toll ni bang cey tek sa loxo nga and ak njapp première condition ndax camille ku yorul njapp du ko laal yow mag mi sax amulo droit yoni ko sa dom pour mu jotali lako bo waxé sa dom demal nga jox ma camille bi xalé bi yorul ñap yow yaay am bakkar yow mi ko yoni amulo droit jël sa dik wala jël sa bant diko pousser camille parce yow amo ñap da ngay am bakkar ça dit camille du ay feuy ak min mu ñuul waxi suñ borom la subhanahu wa ta'ala
ta waxi suñu borom borom xam xamé dañ ko tekki firé ko né jëm la jëm bi suñu borom la koku du tiaxat waye nak tekki sa loxo tekki wul né war nga lan tekki sa loxo tekki wul né li nga wax dañ la wara gëm mais man fofu xawruma dia oustaz kon kagn lañuy wax ni ki nit jël na kamil wat bu fekke jël kamil tek loxom nekul wat kagn lañuy wax ni bok wat na ci kamil moy nit ki jël kamil bi and ak njaap nit ñi sédel ko ak julit parce que kul julit amul droit ñoo ci ci kamil na ngay wat duñ la gëm dañ lay sédel ne diw ñu ne tay malik saxo mi julit la amna lu mu wara léral wala amna lu mu wara nangam nangam wala ki mu tek loxom ci kamil bi ne lay wat da ja horma kamil bi na and ak njaap tek ci loxom bu ci tegul won loxom it mu doy dal fasiyene bi dal amna solo amul solo tek ci kamil pour ñu gëm la ki la bëggul gëm bo yoron kamil bi wacce suñu borom so taxul mu gëm la c'est à dire kamil bi dañ ko war jox horma nekul ne da ngay tek ci loxo ci kamil nit ki dal kañ lay wat moy ki ab julit la xam nañ ne diw julit la amna xëccio bu am warna mëna léral par exemple kaw alinsal bëgg na wat pour ni gëm ko yalul kamil billahi wallahi wa tallahi ni lañuy waté yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax né man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut domi adamu bu déné bay wat na wat ci yalla mi ko bind su ko mënul mu nopi moy billahi wallahi wa tallahi ni lañuy waté lu garaw la nak billahi wallahi wa tallahi lu garaw la motax domi adam bu koy su koy wat na moytu ndax so demé ci tirmizi ci hadith 1535 yonte bi sallallahu alayhi wasallam dafa né man halafa bi ghayri llahi faqad kafara aw ashraka kep ku wat ci kudul suñ borom subhanahu wa ta'ala mën ko ko yéfer la wala bokalé kat la nga jël kamil bi téko né ma ngi giñ ko tuddu ya xam tuddu sa yoon ma ngi giñ ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam né ma nek ci deug bokalé nga suma tuddé yonent bi nak waxuma ak kenen waxuma la nak waaw ndax cheikh ndaw yëkëti nako légui ki nga xamé né mom ci léram gi ci la suñu borom subhanahu wa ta'ala bindé lepp bi nurihi adaw ma fil kawni ci léru sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam suñu borom subhanahu wa ta'ala ci la léré lepp lu am ci waxti al ibad asra lawni lepp lo xamé né mom moy mbot bi nga xamé suñu borom subhanahu wa ta'ala mom la téwé adina mom la téwé al akhirah mom lay samp ci bir doomi adama mu nek ruh di dox lool yépp ñu ko jëlé ci ki nga xamé mom moy sayyidina muhammad jada alayhi bil khitab wa shu kon nak cheikh ndaw koku ak ni magge nu melni bo waté ci mom sax suñ borom subhanahu wa ta'ala neena yow genn nga ci diine l'islam kon nak waxuma na nga wat ci keneen ak keneen ak ku mën di doon donc wat dal billahi la wallahi wa tallahi wala nga ne wa rabbul ka'bati ma ngi giñ ci borom kaaba gi koko yalla dama leg ci yalla la lool wa rabbul kitabi ma ngi giñ ci borom téré bi koko yalla la nga wat ci yalla ak nga wat ci melokan suñ borom yi koko dara nekku ci waye bo guéné ka bobu rek considérer ki wat non ni ab yéfer la waaw hélas man bëgg na ñu ñëwaat ci ka el alissal bi précisément parce que ba légui mi ngi soulever polémique même au niveau ñi jang alcorane oustaz alissal forme bi mu ko défé est-ce que en tant que julit ñun mën nañ jox crédit lim def sur la forme rek fond bi sax duñ ci ñëwogu mais est-ce que man en tant que julit war na ko mëna gëm ci nim ko défé nonu rek waaw xam nga dafa am lu naqare jugé ci doomi adama muy xol yeguma fa yego fa ki yego fa pour nga mëna xam doomi adama bi lan mo nek ci biir xolam xam nga tay cheikh ndaw wax doomam ne ko billahi bama japp la rek billahi bo suñu borom duko considérer comme wat billahi dina la door duñ ko considérer comme wat baat buñu wax la ni rek baat buñu wax lolou li nak buma ken critiqué so démé ci suratul maïda muy surat numéro 5 so démé ci ay 89 suñ borom moko fay wax lum wax mune la yu'akhizukumullahu billaghwi fi aymanikum mune wad yi ngeen wad di ci fo nga xamne ay parole yu genn la ci seen lamine billahi dina la nga billahi dina def nangam mune ko ko yalla du len ko jappé
lan la len yalla di jappé bo continuer ay bi walakin yu'akhizukum bima aqadtumul ayman lim len di jappé moy li nga fas ci sa xol bi di wat intention politiciens yu nek ñame nañ ko farul ma kenn nak waay yu nek ñame nañ ko te kamil taxul nit ki wat taxul nit ki wat bo boy 1 ñaarel bi moy lam fas ci xolam mom moko xam ken xamuko moko xam waaye bu dee lu deggu la ci moom bu dee lu deggu la ci moom fam ko defee du foofu la ko war a defee dégg waa hélas da oustaz man sama laaj fi ma koy tàmbalee mooy suñ njiit yi ñi ñuy jiite lan la l'islam wax ci kuy jiite ban responsabilité la ko l'islam jox njiit nag buñ ko waxee wax nañ président de la république wax nañ sax ba wax kiy jiite association yi ban responsabilité lañ am devant l'islam responsabilité jullit boo xamee ne jikko yu baax yëpp dafa war a nekk ci yow malheureusement def nañ ci émission ma wax njiit yan critère yan qualité la war a am lañ ko war a tànnee malheureusement nit ñi duñ la déglu bu ñu demee ba ci biir conséquences yi ñu door koo gis c'est à dire ñetti façon doomi aadama la yàlla bind jullit yéeféer ak naafeq réewum jullit soo ci jiitalee am yéeféer mooy bul critiqué réewum jullit boo ci jiitalee am naafeq bul critiqué ndax suñ borom subhanahu wa taala nee na yéen population bi ni ngeen mel njiit bu mel noonu laa leen di tànnal kon ñun bu ñu amee njiit bu dëng nañ xoolaat suñ bopp bu ñu amee njiit bu jub nañ xoolaat suñ bopp loolu mooy coowli mooy njiit bu ñu am rek ñun ñoo war a xoolaat suñ bopp donc njiit bi ñu war a tànn tey soo demee ci madlabu chifa yi bu Serigne Touba Khadim Rasoul dafa ne yow yàlla yàlla nga def borom xam-xam yépp ñuy ay liggéeykat très important c' est que que ñun borom xam-xam bi ñuy jiital pour mu jiite suñu réew mooy nit ki ñuy jiital pour mu nekk suñu jiite nekk borom xam-xam waaye bu nekkee borom xam-xam na nekk kuy liggéey Serigne Touba ne kii liggéey it ki am xam-xam tey liggéey mu ne yàlla yàlla nga def mu nekk ku sell très important aussi mooy liggéey bi dina ko sellal mu ne nga def it ki am xam-xam nekk liggéeykat nekk sellalkat mu ne yàlla nga ko def mu nekk koo xam ne daa dëddu àdduna malheureusement ñun suñ njiit yi dañoo dëdduwul àdduna boo xoolee en général suñ njiit yëpp dañ leen di tuumaal ci Ndialo dañ leen di tuumaal ci sàcc dañ leen di tuumaal ci ñàkk a wax dëgg bañ leen ko ba léegi nit ñu baax ñi sax seen doom yi dañ leen di tere politique ndax boo wax ñu ne la foofu ñi dul wax dëgg kàcc-kàcc yi ñoo fa ne ba pare Serigne Touba mu ne ñi dëddu àdduna ñi am xam-xam nekk ay liggéeykat jub tey sellal mën a ñooñu na ngeen def mu nekk nit ñoo xamee ne dañuy conseillé waaye dañuy déglu ku leen conseillé léegi yaa fi mën bu la neexoon yaa nangam yooyu da ngay dégg Serigne Touba mu ne na ngeen def ñooñu nga xamee ne dañuy conseillé tey déglu conseil ngeen def ñu dëggu mooy bu ñu déggee dëgg dañ koy nangu ko waaye bu ñuy wax it dëgg rek la ñuy wax ñooñu nag mu ne yow yàlla maa ngi lay ñaan yàlla nga def ñu texe njiit tey président Sénégal premier ministre ak ministère bu ci nekk la mu jiite ci 15 millions sénégalais yi kenn ku ci nekk dana taxaw ak moom layo ko bala muy jéggi siraat président Macky Sall bala muy jéggi siraat yàlla dina teg de 2012 bi mu faloo ak 2024 bi nga xam ne ci la mandamam di jeex ñu koy ñaan mu yeggal ko ci jàmm bépp sénégalais bu judd ci diggante boobu yàlla dina ko teg ne ko yaag sa président bi ban xaq moo nekkoon seen diggante ah Malick foofu leer na yonent bi moo ko wax kon foofu leer na de kullukum raain wa kullukum mas'ulun an raiyatihi yàlla mu ne yonent bi mu ne yéen ñëpp ay sàmm ngeen te sàmm bu ne yowmal xiyaam bala moo jéggi siraat dinañ ko laaj lan la doon sàmm te yowmal xiyaam du sëriñ du taalibe du daraja du ab yonente ñëppay dawante parce que ku nekk da ngaa yorel xaq sa morom est ce que ah hélas kon li ñuy xëccoo xamuñu ko de lay xamuñu ko fu mu nekk ni waaw Malick toujours daal dañ des si actualité les faits saillants de l' actualité on a vu que bi coow amee pétrole procureur dafa génn mu ne jàkk-jàng ni ku mu nodd na nga nodd c' est à dire képp ko am looy wax na nga ñëw fii wax est ce que l' islam bu problème amee yu mel nii comme genre pétrole bi
nit bi nu ndal la wara waxe nan lañ koy rek wa buñu gisee lay tay procureur genn bu mu genn bobu mën nañ ko nangu ci yon l'islam dagan na wala bok dal ay ndëgg sërëx la xeyna affaireu zahir la dal affaire aduna la budé ci l'islam l'islam dina ko mëna nangu ndax comme rew lu mo xamé né ñenti at ak ni ma ngi poser question ba lay gisuguma kuma tontu moy ndax sénégal rew julit la 95% musulman waye ñaata nafiq ñoo nek ci bir musulman yi c'est à dire boudé 95% musulman lañ am moy 95 nafiq pourcent nafiq moy 0 musulman lañ déssé c'est à dire ñaata nafiq lañ am ci bir musulman yi lu jara xol la mais tay comme procureur mom lañ fi tek pour mu coiffer nek ki nga xamé né mom moy saytu mbir yi ciow amna mu taxaw né képp ku ci am loy sé dañu lool l'islam diglé l'islam dafa né bu féké né ñaar dañu joté waxal ñaa ci am ay sédé né ñew wax buñ waxé ñu déglu lén doora déglu ñi joté ñu doora atté waye malheureusement ñun amuñu shariaatu l'islam bo xamné buñ paré mo koy atté mais pour que lim def lool moy yoonu l'islam appel à témoin ko wala jaar na yoon waaw jaar na yoon ha fu mu nekk ni opposant yo xamné dañ doon wax niki exemple tay fu mu nekk ni dañu né man xamna niki diw ak diw dañu luubal wala dañu bok ci complot yo xamné téguñu ci yoon ci xaaliss sénégalais consor tay ñu wax la niki ku mu nodd na nga nodd ta kat ñooñu bañ encore dem jégué fofu bobu ñooñu ñi waxon demb li tay ñu taxawé ni ban gis seen lañu mëna xolé fi ci biir l'islam ci l'islam ñaari gisseen bu ñëk bi moy dañuy japp ne duñu ay waxatu deug ndax mukallaf ci l'islam su waxé mu dañ rek paré nañ ci ay mbiram té yalla kim yoni won ci ñun mu sayyidina muhammad dafa wax né nit ki dinaay tam di katch di tam di katch di tam di katch ba malaka bi nekkon ci nday joram di bind yu bax yi malaka bo mom lañ koy wax né sa mission jeexna ñu bayyi fa malaka bi nga xamné mom lu bon rek lay bind koku dess ak mom ba yowmal khiyam di ko bindal lu bon su ajije makka lu bon su démé saraxé lu bon lum défati rek lu bon lañ koy bindal ya ziar musa ba yowmal khiyam lé nak su féké né yow da nga né man kat gisna cheikh ndiaw samb di sacc wax ko ñepp deg ko qadi bi moy procureur wola ne la lo ci xam nga nopi yow lañuy xolal yow ay kan bo boy ben ñaaral bi moy dañu nek ci rew mo xamé né amul démocratie peut être li nga wax tay génné ko buñ la wowe ci yoon bo fo waxate ñu denc lañ kasso bi nga nopi léna ci ñaar yoy ban la ci loloy problème bi mais est-ce que ki nopi devant l'islam amna droit nopi deug ngir salvale ngir sauver sa peau waaw amna ci droit ci l'islam ayta parce limi nopé nekul lu yak diiné nekul julli bo xamné iliman da djum nga nopi limi nopé moy li kat comme comme aduna la suma ci waxé ñu denc ma lak ma jant bi sama diiné l'islam sax dootul mat motax yoonte bi sallallahu alayhi wasallam téré won borom xam xam yi wuté ak nguur waaw yoonte bi da ko téré mune bu len wuté ak nguur tay nga nek fi rek dama contre gouvernement bi rek yow contre rek yow xamoo sax da ngay contre lol raxé maray di transhumé maray dañuy transhumé parce que yoonte bi mo len santé ne buñ wuté ak nguur en contre transhumance bi elle a une transhumance justifiée waaw parce que Malik su fekké da ngay wuté ak nguur parce que du wax katou deug ngay wax na nguur gi du wax deug dara nekku ci waye dama wouté ak mom parce que kat man opposant bi la faral lolou l'islam da koy téré parce que yow ki nga xamé tay nañu jël président Macky Sall man yalla tek ma fi ma nekkal fi diiné yalla sante ma may ñaanal réew mi ak njitu réew mi ba paré luma koy ñaanal moy na taxé égal imandaw ci jamm réew mu mucc ci jamm waye nga ne yalla na réew mu mucc waye njit réew mi yalla na fi joggé amul sens sax oustaz buma la déggé waxuñu la sax nga dem and ak président Macky Sall mais au moins yow jouer le rôle de régulateur bul nek fi di contre dem di contre di sanni xer yow jouer ñom liñ leen sant waxuñu leen ñu dem man bima wax transhumé dama don togn mais dañ leen wax ñu jouer le rôle de régulateur par exemple société bi liñ bëgg ñom ñukoy égalé ci nguur gi j'ai une troisième ben wan lañ ko wax wala une quatrième contre force bo xamne bi day contre pouvoir lay don ban buma la déggé xana fofu ngay wax waaw xam nga man fi ma waxé nekul né tay da ngay faral nguur bi ba bu juumé wala bu
défé lu mu walu def waro ko wax dé da ngoy dénoncer mais nak fi ngoy faralé moy ci ñaani ci bañ ko koy fakastan ci bëgg réemu mucc parce que yow ni ci diiné ngi noy waye heure bu xëtte moy heure bu djégé barrage l'islam rek da nañ ko arrêté ñu dégg la imam malik radiyallahu anhu nga xamné sénégal néna ci ngeenum lañ teunk ci dawla umayya biñ ko waxé né ko nit buñ ko forcé pour mu fassé soxnam fassé bi baxna wala baxul dafa néna baxul c'est nga forcé dañ ko forcé wax mu wax ko mu lank beutu du ci souf parce que dañu bëgg xëtt barrière l'islam yi da fay bañ way bu rekon ci lénen lañ waxon loolu du jam problème lay and ak ñom mais nak nguur nit ci diiné du wuté ak mom luddul nguur ke dafa wuté ak vivre l'islam mais man fofu dal laj nañ ko ci mbir procureur wax timi ci opposant yi doon wax yoon nañ ay preuve kat légui bu ñu leen waxé kala nga indi ñewuñu est ce que mënu ñu ko interpréter niki dañaa wuul ko xamni mom mo woté sa de yow mi ne kaleen est ce que ñum tim wuul nañ ko waaw mais tontu nako legi dama ne xam nga bu ñëk bi mëna nek ne nit ki mo nek katch kat ñaaral bi mo nek ne réew mi amul démocratie wuulul xam nga bu fekke ne ki lay wo wuul waaw ki lay atté yow lenn la bo démé nga wax mëna la denc ci kasso bi nga baña wax nga baña wax l'islam dalay may nga baña wax nopi pour mëna mucc ci kasso bi pour sauver sa peau pour sauver sa peau parce que gis na bis bo wuté nguur ci yu mel nonu nga xamne diina taxul comme comme aduna tax dañ lay denc li borom xam xam bi wax la wax le imam ali neen dañ lay denc fo xamé ni di nga bëgg julli mu teul parce que malik li la ak mom nga julli sa julli légui mom ñi avancer toujours ci ci actualité amna fan yi passé ñu gis ci internet bi ben ben xalé ñu woné ko dal mu taxaw di sexy kamil amu ay wax yo xamné yu tégg di yo xam dal mom dal la wax oustad xamna vidéo xéntim gis nga ko tay en tant que nitu diiné fu mu nekk ni geste bobu ak wax joju ak def joju no xey qualifier nakarlu ko comme ni ko ñep di nakarlo yalla dafa dogal bis bi ma ci def sorti di wax dama wax ba sama dom lañ touru ndax daf ma metti waye lama dom joyit fajiwul moy j'attendais vendredi bi passé ñepp buñ julé juma ñu par dem dajé ci place de l'obélis manifester sen nakar lool la dom xaar lima dom xaar moy ñi ñuy tuddé kilifa diiné vendredi bi passé ñu wo média yi wax ak ñom malheureusement suñu sénégal su bay tol joté kilifa diiné yi génn ci média yi nekaleen bayal ma su dékki joté ñu génn na dékkil leen ma buñ laalé serigne sek ak serigne diaw ak serigne diob ak serigne ndjay ñu dem jihad ci sen kaw déggol lim wax sama serigne damay nangam tan déggol lim wax sama serigne du muju fen buñ dalé nak ki nga yëkëti légui muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam parce que ñëb na tek parce que té musiba la moy référence bi moy ki nga xamé né buñ ko jamé jam nañ seigne touba mi nga xamné musul teud ci lal dila jël kamil alquran ni la alquran bam rafet mu tek ko ca diko wis parfum huwa muhammad ibn abdullah abdul ilah najlu abdul muttalib ibn arabi hashim khair al arabi ibn sharif khawmi abdul manafi ibn husayn ibn kilab te yekati ko leg leg moy sayidina muhammad sallallahu alaihi wasallam najlu boko degge ci arab moy ko xamé dafa soso ci yow dafa genné ci yow mune najlu abdul ilah mune koku bayam way jurom wu gor moy abdul ilah abdullah nak mom moy isra ilu israel bi ngay deg mom moy abdul ilah isra moy jam ilu moy yalla ndax koku ñu ko tuddé won ki nga xamné moy yaquba yaquba lañ do wax israilu lol mo andi lol yaquba mi nga xamné mom mo meñni wa israil mune koku nak bayam moy sayyidina muhammad bayam moy abdullah abdul mutalib mom moko jur mom la serigne bi yekati ni leg leg Seigne Touba mune damay lal suma lal ba mu rafet tek ci kamil di ci wis parfum nan ko yow téré yalla bi bu nit ñi di denc ci seen xaaliss ci banque bi bu nit ñi di keur ci di wuti ci njabot di wuti kom di bay man yow yaay suma trésor kanzil kitabu wal hadithu wal adabu mune suma trésor
moy téré yalla bi moy waxu yonent bi waye moy yar fa oustaz mune wat kitabun karimun min karimin mukarramin kufitu bihil a'daa seigne touba mune wa zanbi wa shirk mune téré bu tedd bi nga xamé ni mu jégué ci ku tedd muy seigne borom subhanahu wa ta'ala ñu waccé ko ci ku tedd muy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam mune man seigne touba de mom la defone gilet anti parabole bu touba bi munta yegg ci man pour def ma luma met wala pour faagaal ma ci sama diine l'islam waye mom la tégon ci suma digënté ak lepp lo xamné nit da ko wara jëf wala da ko wara wax ba duma def bakkar mom la tégon sama digënté ak ci lu ne ba duma bokkale suñu borom subhanahu wa ta'ala baye ñass mu ne yow yalla lepp lo ma may lepp lo ma mëna may nga jox ma alquran ma mokal ko momako gënal cheikh ahmed tidiane su fekke ne ëlëk dama génn adina talibé yi di wax nan cheikh ahmed tidiane néna nangam cheikh ahmed tidiane mo wax li mune bul dem fen jëlal alquran nga jël liñ wax nga xol ndax mu ngi ci bu ci nekké mako wax bu ci nekkul waxal ki ko wax ne ko waxulo deug téré bobu la waji jël tek ci ay tankam di wax wolof dekk sénégal ñu né dafa manki mi dispiace ci suñu chef religieux wa tay oustaz bu fekke docteur dafa guenné dafa manqué c'est que dama bëgg lég ñu am ñaari analyse ça des gestes rek condamné ba kenn duko nangu quelque soit excuse bo xamné dañ ko tek ci ko dañu né dét waru ko def mais tay buñu waxé ni andro sagom dirim lan la ci wax wa xam nga hôpital da fay nek pour ñi fébar bu sa bop di metti aspirine lañ lay jox sa sibir bu gëné am doolé ñu perfuser la ki ñu wara dialyse ñu dialyse ko té lepp ci biir hôpital la ku wéru dañ koy mbugal lu kem mu kam ni wéru mom amna doolé nañ ko déflo travaux forcés jëlal ñu machine bi diñu ko diril ba place nangam mën nako ñaké wul xel nonu li mënu xala moy ñak na xel ba mënu tok ci computer xamé a ak b d'accord na nañ ko mbugal dañ ko wara mbugal budé nak réw mu shariaatul islam dom dox dañ koy ray mu ngi wér ak wéru parce que lim def moko tay dañ koy ray ndax nit bu la mëne wax né la man ma ngi niro diw moy xel ma ngi fi nit bu mëne wo nit mu koy filmé mu solo ba nice moy xel ma ngi fi budé mo filmé bopam nak grawati na budé moko duggal ci réseaux sociaux yi moy mu ngi am xel mu mat seuk nañ japp ñun ñëpp né amul xel dañ koy mbugal kèm xélam fi mu toll travaux forcés ci gor gu am doolé mën nako nañ ko ko def bu mu xey dé du muskila ça dit sénégal mo nekul réewu julit man abdullah saïd gay mako wax wa oustaz ndax yoonent bi sallallahu alayhi wasallam oustaz dafa wax né yalla dafa wax ci alquran né bu képp ko xamé né atté wowul ci alquran jappal né nafiq la Sénégal ñu ngi atté wo ci alcorane dédé yalla waxane képp ku atté wowul ci alcorane jappal ni yéfer la Sénégal ñu atté wo ci alcorane ñu waxane képp ku atté wowul ci alcorane jappal ni katchor la ñett ay ño tégalo ko oustaz bu féké suñu concession dafa né ni Sénégal dëkk bu laïc la est-ce que donc fofu atté sa di atté diiné mom naka dal lañ ko doxalé laïc nafiqi gënon mak ci aduna bi ñoko andi xam nga fu mu soso France ñok américain ñoko créé bobu ñu ngi am problème niti nguur yi ak église bi ñi xëccio pouvoir ta xam nañ ne diiné mo dominé won ci adina bi ñu ne gis nga comme jang kat yi tuba bi mom dañoo yagg yewu ci xel ñu ne nañ leen gaawante diviser affaire yi sino dañ nañ andil problème indi laïcité wa diiné nañ yam ci diiné ñun ñu contrôle li ci dess ñu andi laïcité laïcité moy nafaq nit da ngay atté wo ci dara chrétien nga atté wol ci bible bi musulman nga atté wol ci ñun ñëpp d'accord nañ ay téré yalla la té ya ngi jaamu dara loy atté wo ci benen loi bu ay nit andi nit lum andi am joom yalla mo andi li mat chrétien nga demal ci bible bi oustaz est-ce que ci logique pour logique est-ce que duñu kon lolu mo ñu indil problème justice sax sénégal ñu nan justice bi amul indépendance justice bi wala ñu atté verdict bi gaay di ñu dem ba ay années après ñu xamné dañoo joomon est-ce que du yalla rek mo meuna atté fofu nga bëgg teunk yow mbir mi
waaw xam nga c'est facile suñ borom subhanahu wa ta'ala dafa ne bible bi day tawrat la bëgg wax ancien testament suñ borom dafa wax ne andi won na fa atté bo xamé ne day yeen julit yi andi wan na ko ci yeen so leen ko défé rek di ngeen am jamm ak salam dund ci sen téyu bakkat malheureusement réew yi koy atté wo bari wul yalla dafa wax ne ku ray nit lañ ko ray tay buñu waxone ne brescia gi ku fe ray nit ñu ray la boy sacc di nga dem boy bëgge ray nit di nga dem benen dëkk mais do ngay mo ci brescia la preuve ma jox la ko biir sénégal comité layen bi tiaroy gi ma dëkk comité layen gi fa ne dañoo jëlone décision ñom ci seen biir fofu layen gi képp ko xamé japp na ko mu sacc dañ koy door ba mu dé seen buntu neeg daawul ko tej sacc du fa dugg parce que buñ ko défé ben commissariat tiaroy ñew fa laaj len ku ko ray ñu ne ñun mag ñi ñun ñep yeme nga japp mag ñeb yobbu ko khalifa bi wax ak yow sacc duggatu fa c'est à dire yalla mo wax ne ku ray nit nañ ko ray ku xol nit bam neex la ga jël fekk beutam nañ fekk sa beut ku dag nopp nit nañ dag noppam ku dam bañ nit nañ dam bañam bo jëlé paaka nga xol serigne jaw mi bam neex la nga jam ko 20 cm yalla mu ne ni jaar paaka bi nat ci 20 cm jamaat la ko fang ko jam ko dafa jamam yalla mu ne li nak bo len ko appliquer am jam ku sacc nañ dag loxom rew yi nga xamé ne lu melni arabie saoudite ku sacc njam salaw gis nga fa sacc bu bari do fa gis senegal bi nga xamé ne bo saccé milliards ñu tejje ci kasso bi kilifa diiné yi di lay ñaanal intervention ñepp ngi bëgg duggal ci gouvernement pour sacc ay milliards ku sacc ginar nek talibé simple ñu mën la denc ci kasso bi 20 ans sans ñu juger la mais oustaz est ce que yeen sa yeen oustaz amantu ben wala nit diiné amuñu ben part de responsabilité bu ñu gisé ni ki sacc ginar prison lay dess ku sacc 1000 francs wala 2000 francs prison ngay dess yag fa lool mais suñu nit politique yo xamné ay milliards lañu sacc ku nek amna ci ben serigne bo xamné sengay laq serigne baye kenya na intervention serigne baye wote president nek ci sama talibé la boba ñun c'est à dire le sénégalais lambda mom nak lay xolé ki awul fenn fum laqatu kasse ta elage fofu fofu pour deugal li nga wax rek da ngay gis ko xamné ki bañ ko tejé kasse ba genn ko ci la gëjë liggé ta auto yi rafet ñokay dawal yor kër yi rafet fan lañ jox di tukki bu nek wa xam nga problème bi mo nek né yalla dafa dogal ñun sénégal dañu xamé wul serigne nono lañ xam té l'islam amul nono moy tay oustaz abdou sayed gey mi mu ngi ci italy di jangalé déna ñu andi mustapha mi tawam tek ko fi pour mu wara jangalé donte ke na jangul légui budé nak jang na falilahi alhamdu mu continuer ñu top ko budé jangul nak mu kala gi waro nek ci ndigili mu def ko ci bop bi ñi andi hadiya c'est à dire le phénomène de serigne au sénégal c'est du business le phénomène de serigne au sénégal nous tudd bo bu la police jappé nga jox ko corruption corruption bo démé ci lakhdari moy téré bi ñi ñëk jang dafa wax né dafa haram ci ab julit muy def corruption ci diiné haram mo xol ko ñëmé dëgg sénégal ko wax mam cheikh tidiane si al maktoum yal nañ ko yalla fayal dafa wax ne sadatul islam mu melni wote mu ne e yeen ñi nga xamé ne yeen yeena wax ne yeen ak ngank l'islam bi ya najlal wara yeen ñi nga xamé yeen wax ne yeena donu ki nga xamné moy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam mu ne ma akramal islam lan mo gëna tedd lan mo gëna rafet lan mo gëna bax l'islam in lam tustara bu fekke ne corruption amu ci est-ce que islam ci yane mako wax serigne bo xamé ne balam la mëna ñaanal rek fekk da nga am million je l'ai dit waxna ko télévision ay yoon yoon duggal ci réseaux sociaux yi ko gis mu photo wu ak serigne rek europe la wala amerique sénégal da ngay nek ci kër serigne bi 10 mois ñu ne serigne bi da photo Europe, sa 5 euros yi mi yaakar tax na bo ñëw ñoo ñëw señ bank ci sal mais musiba la ce sont des choses à dénoncer yalla lañ fi nekkal wala seeni poche malik fofu mom xawna sensible wala man non bu yati encore ñu jëm accent yu baaxa ba ndonn bi mu wax c'est à dire donn bi oustaz mo fofu dafa xawa serigne cheikh tidiane si al maktoum waxat ne doguma la de radiyallahu anhu
mu ne quumu a'immata dinina wastaykhazu mu ne yeen ñi nga xamé ni yeen ak ñank diine l'islam mu ne jog leen ngeen défendre ko ta ngeen yewu bay nelaw yi kon da fay melni kon nit ñi dañuy nelaw mu ne wada'u tana'uz mu ne ngeen bay xëccu adina bi kër gu rafet auto bu rafet caméra bu rafet jongoma bu rafet jongoma ju rafet iPhone bu la mujjé génn bo démé ci sëriñ ci fekk ko fa waaw yu bëss yi rek lañu xëccu mu ne watakasur ak bërlu wënte gis ak takasur bi bimu nekké ci yéféri makka yalla dafa waccé alquran alhaakum takasur hatta zurtumul maqabir kala sata'lamun summa kala sawfa ta'lamun yalla mu ne yeen yéféri dé li leen itél moy ëppalenté ma la ëppalé dom ma la ëppalé alal sama étage bi ma la ëppalé ay talibé sénégal luñu xëccoo mais sëriñ ci talibé lañu xëccoo ëppalé talibé ëppalé ñi nga jëriñ ci yalla moko ëpp solo yalla mu ne ngeen jëriñ benn nit mu jup moma gënal fukki nit ak joom ñaar top leen ñepp wara dem safara cheikh tiyane si al maktoum wax ne na ngeen bayyi ëppalenté bi na ngeen bayyi xëccoo bi xol sénégal légui kër gu né rek bu baaje dé rek moy khalif commencé nañ bind le khalif de nangam pour lan des pouvoirs mu né bayiléen lool amul ndjëriñ wa takasur bayiléen xëccu bagasi adina bi amul leen ndjëriñ wal mira yoonte bi sallallahu alayhi wasallam dafa né al ulama warasatul anbiya borom xam xami ñoo doon yoonte bi sallallahu alayhi wasallam bay ñess né kay mo wax la li ko doone irsuhumul ilm dun al adawat bay ñess né niñ leen doone nak moy téré yi téré lañ leen donné xam xam bi la bëgg wax jàngalé bi khayrukum man ta'allama alquran wa 'allamahu yont bi ne ki gën ci yeen moy ki jàng alquran takoy jàngalé bay ñiss mu ne loloy don gi mais don gi du bagage adina yi du matériel seigne touba am ku daawul franchilal xam nga du tabax lu château mam el hadj mali fukki adi mujjé dund da ko yalla fa mur ay bëtam talibé yi nako sëriñ bi dañoo bëggoon nga tok ñuy dajalé adiyé bi di lay andil nga bay jàngalé mu ne suma déewé lu may wax yalla ci loolu la doom jëlé hadiyé bobu wax leen fi ngeen tollu ma leen di jangal nga ñew ubbi sa téré nako ma ngi tollu ci buntu sanga mu continue di lay jangal koku jangantul won dafa jang oustad est-ce que mu fu mu nekk ni solo ni ñu waxtane ni est-ce que nekk un incompris dans un ensemble c'est-à-dire fa mel da nga jël ben yoon bu particulier bo xamné bu radical alhamdoulillah bu né diini li la wax alcorane li la wax c'est man lool da la tégu parce que c'est totalement opposé ak ñu Sénégal ñu gissé parce que non mi comme ni nga waxé timit ñun da melni ben yoon lañ jël dund bi comme ni nga waxé da fa melni ben yoon tim lañu giss est-ce que yow nekk un incompris dans un ensemble aussi alhamdoulillah xam nga man alhamdoulillah cheikh malik labayk ñun ñëpp d'accord nañ ko gëm yalla ko gëmul yalla ki gëmul dara ak ñëpp d'accord nañ ci mujjentelu jamono lañ nekk yonte bi mo wax ne mujjentelu jamono ku nekk ci deug da ngay melni ku jël xal té ko sa loxo do ci bari morom yonte bi sallallahu alayhi wasallam bo len jaxlé mujjentelu jamono até wo len ci téré bi ak ci hadith légui sama mam néna rek ngay dégg ndax sa mam lim wax moko wax ñi sosal seen mam ma bari way sa mam néna te mu woné la waxul wala est ce que bo waxé lam wax yaang ci musiba la motax seigne touba ñaanone wajal qulubana ala tawaddudi bila tanaa'uzin wala tahasudi wala takhasumin wala tadaburi mune yow yalla de man ma ngi taxaw sol robu avocat di plaintel suma wa xet yow yalla ma ngi ñaan sen xol yaal nga ko tapé yaal nga ko bolé mam abdul aziz dabax mo waxon ne rew mo xamé ne xam xam bi bari wul kom bi bari wul ta xol yi andu mune kañ lañuy avancer duñ dem c'est tout un problème donc wéet gi ci yoon bi dama ci sante yalla ndax yoonte bi waxone yowmal qiyam bu jubse muy mujjentel jamono ñi wéet ci yoonu njub duñ bari ma yokale ci benen sénégal ni ñepp dem aljana chrétien bi da fay dé ñi yobbu ko ci église bi tek ko ñaanal ko garantie ko ne ma nga aljana mouride bi dé ñu ñaanal ko tek ko ci caisse yobbu touba garantie ne ma nga aljana ñassène bi dé ñu sangu ko yobbu medina bay garantie ko ne ko aljana mais sénégal dañu mëna garantie aljana te yonenti bi dafa waxone ne mujjentelu jamono xétam buñ ko xajé trois parties benn partie bi nga xaj ko 10 fois benn bobu moy dugg aljana alors waaw hadith yaa fi duñ ko netali
xétam ñu ngi xar ko 3 parties jël ben xaj bi xaj ko 10 fois 1/10 bo moy dug aljana c'est dire que 9e yoyu ak 2/3 yene yépp safara lañ jëm hélas day ni ñëpp di garantie nit ñi aljana dama wax sax avant ñi commencer ma koy netali ben way Augustin manako sama papa dafa wax né yaw sam mu dëkk Dakar Macky Sall dëkk Dakar mu ne talibé bi dina la may kër ci aljana tay yow bo waxé talibé ko dina la may appartement ci palais bi lim ci ñëk ko moy sëriñ bi waxul dëkk ku la mënta may kër ci palais Macky Sall bi wala ben pantre nan la koy maye yowmal khiyam yowmal khiyam fay souvenir moy deggu ak nek ci njulit yalla geureum la Macky eppul ful la yalla oustad nek toujours ci les faits saillants de l'actualité tay gis nañu pétrole amna Sénégal ñu di wax pétrole malédiction la ñu di wax pétrole mu nek bénédiction kagn lay pétrole di nek malédiction ak kagn lay pétrole di nek bénédiction bu féké né dañu def li Seigne Touba wax sank moy liggéey kat yi jang kat yi nek ay liggéey kat bu ñuy liggéey nek ñu sel buñ ko défé nak mu jëri ñu buñ ko défo rek ñu mujjé fu bon té Sénégal nak je le dis télévision yoon biñ jël ni buñ ko bayiwul légui ñu guerre dal lañ ci légui ñu guerre oustaz mul tax malik moy ñun suñu musiba dañ ko xam di ci dem dimanche kenn ligéyul wala ñu ci bari ligéyul dañ ñu manifester dimanche ñepp am temps sortu genn dem manifester do yakal ligéyu kenn lool duñ manifester samedi ci ngone waye ba la ñoo mëna manifester rek aljuma après tout suba jëmele ko timis te yonentibi sallallahu alayhi wasallam neena bis pench mu ngi taxaw ginnaw takusanu aljuma han motax cheikh ahmed tidiane sharif andi fa wazifa ndax mu fekk la ci la ilaha illallah technique la ndax kep ko xamé né la ilaha illallah dafa mujj sa lami yonentibi sa aljana taxaw na motax wazifa yonentibi mu koy jox mu jox ko ci waxtu wo Sénégal ba la ñoo mëna manifester rek aljuma après takusan mais musiba la sa dir yow ñu ne la kat fi bombe bi da fay nek nga yor sa almet di cos rek di jubali bombe bi mi musiba la bu takke yow la sa dit fof ci ay invité malik oustaz bëgg na ñu ñëw ci benen fin hélas coupe d'afrique bi sax peut-être mo xew rek mais même lamb ji damay gis ay nit ñuy woyé sen bop ay nitu diine man sax waxuma gisane kat ordinaire yi nga xamné amuñu xam mais da ngay gis ay nit ñoo xamné sax dañuy wo wuyo turu oustaz ñuy def ay prédication Sénégal day yam fi mbeur mi day daan lan moy position l'islam ci lolu que na ñom ñepp ay katch kat lañ dër way waaw ay ci yalla ko yalla mo wax ne alimul ghaibi wa shahada li xew ëlëk suñu borom rek ko xam bo ci bëggé wax rek do wax ko tu dëgg yamo ci do wax ko tu dëgg yow matato nek un témoin dans l'islam ou ça se for nak kat open listikhar nak kon lam moy listikhar ensemble listikhar moy ay katch yi gaay di def yi xewal ni moy katch non listikhar la listikhar yonent bi mo wax nuñ koy defé nuñ koy defé ok ñu taxaw ci point bobu do ko delu ci point balé la listikhar nuñ koy defé ekatil ma ci yonent bi ay ca daru daril kitab wa jadid la yakhtarifu wala yayib sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wasallam moy huwal murad min jamil khalqi wal mukarram bi zi sabkhi wa jat medina wa siraj fi samai wal ardi huwa shariku lana wal ba'du huwa alladhi sayyiduna muhammad utiya ma yasha wa mislahu lam talid nisai wallahi ma fi al ardi wa samai كفؤاً لأحمداً من الأشياء ودود ودا خلقه بالمستوى وزاك من إكرامي لو كفى وآمن البعض به والبعض خالي الخول ثم رفد زويت يا رسول الله أنك زينة الخير سيدنا محمد ما شاء الله أني نجيكو يكويتي ينتبه صلى الله عليه وسلم وخي يخمنا مملك يا لمي yonenti bobu nak mu tag legi mo wax nan lañuy listikhare am nga problème bëgg ut solution yaangi bëgg tak soxna
yaangi am dal lene loy mbibet wala lene lo xamé yaang koy ragal nga ci wut solution baxna bonna al istikhara moy arab bi ñune istikhar al istikharatu mom la arab bi wax moy nga sakku yalla mi le bind bind asman mu tanal la loloy batu arab bi du set al istikhar signewul signifiwul set al istikhar moy mangi sakku yalla mu tanal ma ci khayara la joge legui nak yonent bi dafa ne bo bëgge yalla tanal la da ngay dem jappu ñap lu bes yaw mi bëgg nga julli ñaari raka def ko nafila nga talal say loxo suñu borom subhanahu wa ta'ala ne ko yalla man day wa diaspora vision dañ ma wo liggey budé mo gën ci man yalla nga ma fa saxal su dé gënul ci man yalla nga ma ko wéccil julli ci yonenté bi amin dem sa yoon ni lañuy istikhare amul lenen xol na la sa raxel beuyek sa raxel nangam yoy ay door marto la te du ay fans bi ni bala ciag nak lima gëna bon nak ñu ne da lay fanando wa hélas ñi ñi jël nak yob leen ci hôtel yi ñu and ak par exemple équipe nationale bi di ki wa ñu fo leen def oustad nak yoy istikhara lima la wax ni hadith la yoonte bi sallallahu alaihi wasallam moko wax mu ci bukhari mu ci muslim ku la jéggi li lenen lay def te kenen ki lay defal lenen bo demé ci sourate al-maida ay 91 yalla fa ne inma yuridu shaytanu an yuqi'a baynakum al-ada wal ba'da manam yalla dafa ne sangarak wurek setak yoyu nonu xet yoyu andi wul ñewul luddu rek pour andi nono ci seen digeenté ak mañan yalla wax ne yent yalla suleyman jinne yu bon yi andon ak mom ñom ñoo da sol seen wallu yu nit yi nek ci kaw suuf nan lañuy def ba takale diw ak diw nan lañuy def ba diw ak diw duñu and yalla daf ko andi ay wa feewal ay nit yalla daf ko andi ci ay alquran wax ne liñ gëna ay nak moy takali digënte jabar ak jëkkal wa tabu ma tatlu shayatin ala mulki sulayman ba aya ba jatt suratul baqara moy aya 102 103 ça dit c'est grave set mo amul ci l'islam lima gëna metti nak moy dañ dal man duma sété pétaw parce xam nañu pétaw haram na ñu ne la alquran lay sété dafa haram alquran kenn du ci set wala ñu ne la man ndox wala kurus dafa haram lepp door ma ki la ko wax même bu doon seutu yonenti bi la day katch day door day katch set mo amul ci l'islam ndax yalla mënul haramal set ne pétaw la haramal waye alquran dagan na mu ngi melni rek nga ne sangara day haram na waye bo mandé lolu la lay tek di yap mam haram na waye bo ci lekke ba suur ndialo de haram na waye bu fekke ne dañ la gis buñ la gisul haram moy lool moy set ci kamil ak ci ndox ak ci len ak len lu meuna nek dafa haram daganul ci diine l'islam kep ku koy def bu dewe nak safara la jëm yalla ko wax oustad presque da ñu ci njextal émission bi fu mu nek ni tay pétrole feñna sénégal cioli bari na fitna bari na président Macky Sall en tant que njit mom nak la wara taxawé wala nak la wara comporter djuk ta mo waxone wa rew mi waxuñ ko ne ko kay jitéñu mom mo ñëw ne bëgg na leen jité ñu ne ko yow dé ci ñaar ñi wala ci ñett ñi yow lañ ci wolu démal na fexé nak ba confiance bobu nga xamné da ko signé muy pacte wat ko muy pacte bo xamé da ko signé ak ñun signé ko ak suñu borom subhanahu wa ta'ala na fexé ba bu taxawé ci kanamu yalla mën ko justifier suñu borom subhanahu wa ta'ala dafa né ko leeré né dama ko dénk asaman mu né atanu ko ma dénk ko suuf mu né atanu mako ma dénk ko montagne mu né atanu nit comme da réer yalla ko nit comme dafa réer ma dénk ko mu né atanako ko leeré gog nga xamné mo lu facile ak nit ñi fassé asibon na fexé mo tali ko budul lo dina ko lék suñu borom te bu lo bu matul bu dédé dem sa hélas oustaz bala muy dem bëggon na mujjé ak ñun fenn oustaz viol yi nga xamné dafa and ak meurtre bari na trop ma ci tudd rek ñaari ka jëluma pa ka diko joxte ci gom yu ki mais comme nitu dina dafa tew ñu am ci parérem dafa baax suñ doom Lalla Camara yalla nako yalla yeureum non la génné aduna barki dembu Binta Camara ñaari Camara yi dajé momit fele ca Tamba non la génné aduna viol suivi de meurtre
dañ koy dëxëñalé sax sa di violence ñu gis ci jigéen waaw kay violence aux femmes sax en général violence bi ñu gis ci jigéen ñak ya bi ñëmé ba kërsa jeex bobu lañ xawaloon xamné diiné l'islam jeex na Sénégal neexu la wax nak mais dafa jeex de roi oustaz waaw yeen oustaz ni ngeen fa bëré bu diiné jeexé lu ngeen fay defati kon oustaz ñoo bëri wul Sénégal waye oustaz mom bari na waaw oustaz waaw oustaz moy ku maîtriser wu limuy wax ta kay wax oustaz moy ki xamé dafa dem jangi xam xam bi ñew tok nga wax mu ne la yalla néna yonenté bi néna loko laaj mu wax la fan la nek ak ci ban ay la ak ban hadith lolu bari tout Sénégal yonenté bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax né diiné bu nek amna mandarga buñ koy xamé diiné l'islam mandarga moy kersa ma ngeen lañ ndax kersa bari na Sénégal jigen ni amatuñ kersa lu beul ëpp ci ñom alali adin daf leen gëna luñu am ma ngi faatu buñu nekké collège am ben proverbe buñ da wax tout temps diko bind jigen ni di leen koy sanni moy oustaz moy si l'argent était au fond des palmiers les filles d'aujourd'hui marieront avec les chaises hélas Oustaz, ancien qui l'est? Le verre là. C'est boy, t'as rien là? Si, boy, pas rien. C'est-à-dire, le verre là. C'est-à-dire, qu'est-ce que mon guerre? Les qu'est-ce que ça fait guerre? Digène, de l'aéro moutaï. Ça s'agit de la fin de mon tout d'un à la côté. Il y a encore un canard qui vient de mon destin qui est en aquerre ça. Digène sur le gâte, voilà sur le serre, rombou ya et magbaye, faut dire mon là. Mais il doit rentrer du tenant. Ibadu yi ñi woné ni légui yow sol lu sér sol jinn bu dank sol ce o muru nga né ibad la mais du tous parce que yënit bi dafa téré won sol lu séré yow nga né ibadu nga sol lu séré waxal kay da ngay jéma def lén rek way du ibad ça dit gis ray tant que délu suñu les valeurs de l'islam du jeex bi Sénégal té nak yalla dafa waxone ci sourate nisaa mu sourate numéro 4 mu né ma kana li mu'minin an yaqtula mu'minan ila khata'an julit amul droit ray benen moromu julitam lulul ci erreur ben bu ko tayé rek ngay sare sa bal fetal ci sa bir nek mu recc la genn nit de ci erreur ba waye kep ko ray nit ta tay ko suñu borom subhanahu wa ta'ala ne nañ ko ray wala wa fami ba bëgg balé hélas lool kay sa repose tout le débat sur la peine de mort bi nga xamné amna ñukoy agiter Sénégal peine de mort yalla ko wax an nafs bin nafs wala ayn bil ayn yalla mo wax ne ku ray nit nañ ko ray ku waxna ko legi ku fakk batu nit nañ fakk batam ku ñof nopp nit nañ ñof nopam lolu dafa nek aya alquran nek luñu mëna gi moy benen aya bu may wax jigen nit ak borom kërëmam borom mu def erreur borom kër gi corriger ko mu deugar bop mu yedd mu deugar bop mu tong mu deugar bop da ko wara door aya alquran la yalla ko wax ci la bok tay nak boko waxe Sénégal sa fi Europe la re non gay bo fi duma am moy ni man dama ne yalla ko wax mais door bo xamé ne do dam do natchal do fa xobat door correction mais c'est à dire que ne yoy day yo xamné dañ nan peut-être alcorane dafa tardé wala fa na fek yow ya tardé ndax lolou boko appliquer won malik numéro les faits saillants de l'actualité comme chaque weer lay ñew tay oustaz ñu aborder quelques questions c'est vrai que yu bari mu lañ ko waxtaan mais ak ko xamna prochain numéro ñu gëna mëna am dal lu ñu approfondir oustaz mbir dañ amonté dal tagoto ak yow lan moy lo xamné bu nga wax bala ñu tagoto duñ ñu may ben wax nga deug la ñu tagoto bala ñu wanu kisra wala law آية من كما تدا البداء وعيون للفرش عارت فالكان لنيران بها يدفع محمد الأمين فالكان لنيران بها يدفع مولد كان منه في تالي الكف روبال عليهم ووباو فنيان به ليامن الطفل الذي شربت به حواء من لحواء أنا حملت أحمد أو أنا بين
fala machallah lim way ni mohamadul busairi mo fu way mohamadul busairi borom xam xamu senegal ni suñu mag ni muy seigne touba di alhadji mandi bayniass di kenen ak kenen ken ñoom ñep d'accord nañ ne ci ngandi la bok ñi tagge sayidina mohammed sallallahu alaihi wasallam motax ñoom ñep dañ ko defone reference bok mom mohamadul busairi fi may tagu to malik wat ci l'islam ta la nga wax du deug soko bëggé réparer da ngay gorel jam amo pour gorel jam nga jox fukki miskine lo xamé man nañ ci agn ak rer mëno lolu nga wor ñetti fan lolu lañuy réparer wat ci l'islam ray nit ta tay ko violer nit bañ mu wax nga xoj ko mudé rom nit agresser ko ray ko mudé ray nit ta tay ko kok sok bugué réparer ci l'islam da ngay gorel jam yima lay wax yépp ay alcorane la mënulo gorel jam nga wor ñaari wèr 60 jours yi tégalo bo woré 49 dok da ngay reprendre à zéro jigen rek lañ may mu wor gis mbax mu arrêté fan yi gisé mbax bu paré mu continuer limo 60 jours mu konté pour mais bu dé gor so arrêté bo paré da ngay reprendre à zéro ñu ngi nuy nak téléspectateurs du diaspora 24 di am contentement bu baax ta santé ak suma doomu nday suma xarit suma gennawal la xamne deug deug buñu xamanté ak légui yagul wayé jëfëlanté nañ fi lo xamé né dembu da fay am kumay wax nako ndiawde bi mo xamé ak légui suma té at ci la toll mënuma gëwuma la manako démal nga laaj ko ko ndaysan wallahi yaa manako démal nga laaj ko ko mënuma dét boko waxé oustaz ké yi amatul wéddi wallahi am deug néwnu mali yaw di la gëreum parce que ken umpeletuul sama digent ak yow damay wax tout temps ne ben xarit la am malik saxo la ndassal lepp lama xamal ndassal tay bu gennon wer ma weru lepp lama xamal wa donc alhamdullilah rabbil alamin elaj ñu lay remercier wa yow mom suñu combat day saf tout temps say question moy dal di gërem augustin ni ande mo nek ci ginaa caméra yi wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh cheikh ndaw ñu baaw taggo assalamu alaykum wa rahmatullah ñi ngi sant bu baax di gërem ñep di nuyu ñep di ziar ñep di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala lepp lo xamni oustad développer nako fi nit ñi deglo ko xel ta bañ ko deglo xol mu nek lo xamni daf ñuy jëriñ ñu ngi nuyu ñep di sant ñep alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala do nuyu soxna ci di nuyu soxna ci bu baax diko ziar diko dalal jamm di ñaanal yalla sayyiduna muhammad fi ñu yalla jaarale ci ñuy def lu baax di bëgg yonent bi yalla jaarale ko fuko raw ak mbollem tout tank yépp yalla sam leen bi jaar rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhaj yaa ngi fone ko ne tago mbekté lañu am mbekté lañu am dalal sas ak serigne ndiaw samtwi waxtaan bi riche na neexna machallah dañ doon jema waxtaan rek pour xam position de l'islam si varier point yo xamne mom dal lañ fi soki mom dal lañ fi soli fu mu nek ni yaakaarna comme niko oustaz waxé dañu diglo xel bañu diglo xol parce que bu fekké dañu né est ce que deug la ñu né diiné bi li la wax donc fofu dal commentaire war na fa jeex fu mu nek ni di ñaan yalla dégg ab déggu top ci te mbékté dañu amon dara oustaz mom sayba togo mom nga fokk lu bari da jàng lu bari ak mbékté ci am tay ci mu nek plateau bu spécial di bëkk ci lool contane ci lool di ka ñaanu baax baax guddi fan ak wir gu yaram di ka ñaanu bu baax xel bi gëna yokk gëna kawé et ki timit lepp lu mu yéene comité sénégalais parce que ma chaque fois la sama comité sénégal yi dalay yéene ak tim l'islam du manière générale contane lool dal tim tay dal dimanche bi augustin si cabine technique bi ñi koy santim dik gërem metti na lool ligay bari na lool ha wa metti na lool lool bari na lool cabine technique mom yërem na fu mu nekk ni nelo ñu guddi nelo ñu bëcëk waaw contane lañ amon malité bok plateau bi xamna très prochainement bu soor yalla waaw elage jërëjëf elage damay gërem serigne ndiaw ci disponibilité bi momit ndaysan oustaz mom duma ko gërem dama koy ñaanal ci kër gi la bok waaw parce que ci yoon bi dama nako oustaz leader wala personnalité do ay at yalla mo koy def ci nit bu lako yalla defé ubil sa xol ak sa xel nangou rek di nga dégg lu nek di nga xam di nga gis lu nek lepp ñepp tay dégg na lu gis nga dama ko wax lolu mo nak oustaz or may légui bay bo nga jëm ubi dënd bi xol bi rek di encaisser café li mu wax ni preuve la ci fim tek tankam yalla ko fa yalla saxal ci deug amin waaw mais nak guuy nenañ dina jur xata waye guuy bu juré guuy rek neex lay def ta vraiment woné na fim bok xam xam rek mo am solo diaspora vision ni la
Nous, émission en place publique, hélas, comme nous définirons, nous devons le faire. On parle de tout. Le plan que nous avons développé, la communauté de Diarénio, nous devons le développer. Donc, nous devons tous les dire. Une émission avec un thème, Inch'Allah. Je vous remercie tous ceux qui ont fait cette émission depuis qu'on a fait. Nous vous remercie tous ceux qui ont fait une émission avec un invité, Inch'Allah. Je vous remercie.